salaam sama gars yi ñoo ngi ziar bu baax baa ngeen am jàmm ci Al Khadim Vision ñoo ngi leen di ñaan ko abonnéegul nga dem abonné ci chaîne bi te nag dañoo ñëwoon pour expliquer leen bu ñu sélectionné ci green card phase bu njëkk bi après nan nga war a def. day des beneen partie boo xam ne moo lay permettre nga xam ne dinañ la may visa ou pas. bu ñu la defee sélection bu njëkk bi dañ lay defalaat beneen sélection ndax booy xool bu njëkk bi laaj ñu la passeport laaj ñu la yenn documents yi tamit. ndax foofu gars yi dañoo nekk di segg partie bu njëkk bi ñu nekk di segg noonu li njëkk li nga xam ne moom nga war a def mooy prouver sa qualification. boo waxee ne dangaa am bac après da ngay justifier ba xam am nga bac même boo waxee da ngaa qualifié si benn métier ban travail nga doon def plombier genre yooyu après da ngay indi sa justification si li nga qualifié noonu. loolu noonu mooy première étape bi. beneen bi ci des mooy formulaire DS 260 bi nga xam te boobu noonu dañ koy remplir en ligne après nga imprimer confirmation bi comme si kuy demander visa touristique rek li ngay def dem dugg ci site bi enregistré après nga remplir ko nga enregistré confirmation bi parce que booy dem ambassade moom ngay yóbbu ba pare nga soumettre waat ay papiers yoo xam ne papier justificatif lay doon mooy papier yi nga yoo xam ne day dëggal li nga waxoon bi nga def inscription am na comme boo nee marié nga comme boo nee célibataire comme bu dee am nga ay doom genre boobu te papier yooyu boo waxee am nga ko te indiwoo ko tamit duñ la programmer sa entretien wala sa rendez-vous. soo passé étape boobu après tamit da ngay defaat benn examen médical. te examen médical bu boo koy def da ngay jël rendez-vous ak médecin agréé par l'ambassade. après soo jógee foofu nga préparer sa entretien di nga am benn date benn jour même heure sax danga koy am ci site bi lay doon. entretien boobu tamit da ngay dem ba bisi lii lay doon da ngay dem après entretien boobu da ngay dem toog ñu jàkkaarloo ñoom ñi lay laaj ngay tontu. te entretien boobu tamit booy dem da nga yóbbaale ay documents ay lettre de convocation ak confirmation bi nga defoon ci site bi tamit da nga koy imprimer tamit yóbbaale ko ak document justificatif yi ak résultat examen bi tamit da nga koy yóbbaale ak ñaari photo d'identité ak passeport en cours de validité tamit da nga koy yóbbaale. même am na ay frais tamit mais tax ko bari noonu ay 360 quelque noonu ay 150 000 wala moins mais kenn du la ko remboursé nag même si buñ la moyee tamit visa kenn du la ko delloo ndax à tout moment mën nañ laa refuser. mais soo paree ci sa entretien nag bu fekkee may nañ la visa après ñoom ñoo la koy li des mooy ñëw defaral la ko visa buy tax soo demee ba foofu nga mën a defaral sa green card. suñ la defaralee sa green card après am na durée boo xam ne boo ko amee mën nga ko dañ koy renouveler 2 fois bu 3 fois après boo deful dégâts boo xam ne dañuy retirer sa green card war nga mën a def sa demande de citoyenneté boobu moo lay mën a permettre nga am sa passeport américain. ku ci am chance ba nga bokk si ñu sélectionné d'ici 2 ans nga d'ici 1 an nga jéem a jege koo xam ne ku lay jox information yi nga bokk ci nga xam ne Sénégal quota bi ñu koy may nga bokk ci yow tamit.